asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo ñu ngi xaarati ay taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu ci boori bët saalumu réew mi ci guddib tey ji jàpp ëllëg incha allah ci fajar te taw yooyee sax mën nañu laal incha allah boori Sine Saalum jàpp Kaffrine ak Tamba sax nag te buñ demee ba ëllëg ci digg bëccëg dinañu nemmeeku tàngoor goo xam ni dina xaw a doy waa tuuti ci lii ëpp ci réew mi dinañu ñëwaat ci xibaar yooyu noonu waaye dañuy wëy ak animation satellite bi gis ni guddib tey ji incha allah dinañu am dinañ am ngelaw goo xam ne dina jugee ci géej gi nar a dugg si ci biir réew mi comme ni ngeen koy gisee ci naatal gi ngelaw googee nag moo nar a ëpp daanaka gox yi nekkee ci boori géej gi nii yëpp waaye tamit dinañu am niir yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi ci guddib tey ji niir yoo xam ne dinañu gën a takku sax nag ci boori bët saalum réew mi jàpp tuuti boori Sine Saalum ëllëg nag asamaan soo xam ni dina xaw a am jant ak tamit ay niir yoo xam ne dinañ doxantu ci réew mi loolu lañ nar a am incha allah ëllëg bu ñu xoolee prévision guddib tey ji asamaan su muuru la ñuy gis comme ni ngeen koy gisee ca naatal bi te tamit ay taw yoo xam ne ñu ngi koy xaarandi incha allah ci boori bët saalumu réew mi muy diggante Ziguinchor ba Kédougou donc jàppaale Sédhiou ak Kolda ci biir waaye boori Sine Saalum tamit dinañ fa nemmeeku taw yoo xam ni dinañu mën a laal tamit Kaffrine ak Tambacounda ci guddi gi bu ñu xoolee nag dinañu nemmeeku leneen muy tàngoor goo xam ni dina xaw a tar ci guddib tey ji ci boori penk réew mi diggante Matam ak Bakel foofee dinañ fa am température yoo xam ni dinañu xaw a kawe tuuti toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñett yooyu la ñuy fekkaat ca Ndakaaru muy firndeel tàngoor goo xam ni dina des ci biir gox googee ci noonu nag dinañu gis ni boori digg réew mi jàpp bët gànnaar ay température yu toll ci lii ëpp ci ñaari fukki degré ak juróom-ñaar lañ nar a am ci guddib tey ji incha allah bu ñu demee ba ëllëg boori bët gànnaar googu noonu dinañu gis ni jant bi dina fa xaw a fës ak ay niir yoo xam ni léeg-léeg dinañu doxantu ci gox yooyu ànd ak tamit tàngoor goo xam ni dinañ ko nemmeeku bu baax ca diggante Podor Matam jàpp sax ba Bakel muy bët gànnaar ak penk foofee dinañu am température yoo xam ni dinañ weesu ñeent fukki degré ëllëg ci digg bëccëg dinañu gis ni tamit tàngoor gi dina xaw a desandi ci boori digg réew mi ak ay température yu nar a toll ci fanweeri degré ak juróom comme ni ngeen koy gisee ca Thiès wala ca Louga waaye sax dem ba fanweeri degré ak juróom ñaar comme ni ñu koy gisee ca Linguère wala Kaffrine dinañu gis nag boori géej gi température yi dinañu xaw a desee kawe tuuti ak fanweeri degré ak ñett yu ñuy xaar ca Mbuur Ndakaaru ak Ndar waaye jàppaleen ni donte température yi taxu ñoo kawe lool dinañ nemmeeku tàngoor ci gox yooyu ma leen limal léegi tàngoor goo xam ne dina fi desandi incha allah te ci noonu nag guddi bu ngoon jotee jàpp guddi ay taw dinañ ko nemmeekuwaat ci boori bët saalumu réew mi muy Ziguinchor Sédhiou Kolda ba Kédougou taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu nar a tàmbale incha allah bu ngoon jotee jàpp guddi mbokk yi guddib tey ji taw yi dinañ fi desandi ci réew mi ci boori bët saalum lañ ko nar a amee incha allah ànd ak dënnu yoo xam ni dinañ ko fa nemmeeku tamit taw yu nar a waliyaan ba laal boori Sine Saalum jàpp Kaffrine ak Tambacounda di des ci réew mi nag asamaan soo xam ni dina am niir lay doon ak tàngoor goo xam ni dinañ ko nemmeeku ca penk waaye tamit ca Ndakaaru ëllëg digg bëccëg tamit tàngoor goo xam ni dina desandi ci réew mi muy boori penk waaye tamit ba ci boor yi nga xam ni gox yi nga xam ni ñoo jege géej gi ci yooyu noonu yëpp mën nañ fa nemmeeku tàngoor ëllëg ci digg bëccëg ak taw yoo xam ni dinañu dellu si waat bu ngoon jotee jàpp guddi ci boori bët saalumu réew mi àndax dënnu mbokk yi lii moo newoon seen xibaar météo ñu leen di ñaan ngeen di way di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam